bismillah sëriñ Abdoulahi Mbacke ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou borom dër bi moo ngi nekk leer ci Seexuna Ahmadul Xadim ak soxna Fatima al Kubra. sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi moo ngi gënee jamono ci atum 1327 ci atum hijriya waaye ma ngi gënee jamono fële ca yéen Jolof. sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi comme ni ko magam yëpp jaaree rek moo ngi jàng ci sëriñ Daam Abdourahman Lo ginnaaw ba sëriñ Mbacke Kandi Bousso waaye sëriñ Afiya Mbacke ak sëriñ Maam Cerno Ibra Faati. sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñu gën koo ràññatle ci koo xamante daa yeewu lool ci wàllu mbay tax ñu koy dàkkantelee sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi atum 1930 te boobu ma ngi am rek ñaar fukki at ak ñaar képp la daal di sañ ci dëkk bii di Daaru Rahman daal di fexe ba indi fa forage indi fa ba gas fa ay teen waaye fexe ba dafa mbayum dër moo xam ne dëkk ba soxlaatuñ lenn fenn bokkoon na ci lam fa daan bay lu mel ni tàndarma pom ak raisin pamplemousse lépp loo xam ne doomu aadama la koy soxlawoo sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi daan na ko bay foofee ca Daaru Rahman. sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi yemul ci loolu daan na bay riziculture te mooy mbayum ceeb waaye it daan na defar di xel di njar ay jën ca fële ca xamante ni mooy ca dex gam fa indi woon. sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ci atum 1957 fexe woon na ba lu mat juróomi téeméeri taalibe yoo xam ne ci moom lañ daan liggéeyee di ci yëg seen bopp ci ay tonnes yu mu daan def ci ay fruits. loolu yi nag war naa tax ñu mën a boole sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ci ñi nga xam ne ñoo daan def soqali jamono jooju koom-koomu réew mi waaye it yemul woon ci loolu daan na jàngale waaye it daan na tërbiya ni ko wajurum tedd wa daan defee ci fii ci njaareem ak fépp foo xamante ne fa la ma sa nekk. sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi moo ngi génn jamono le 15 janvier 1960 fële ca Daaru Rahman. sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi yàlla na ko saa borom subhanahu wa taala fayal. nañ ci limay kanuna far tana ku am cërub yiw nana jaarama ahmaduna kuy sojji wer damana war ngay gërëm kalana santal ma buur rabbana si ndamba tax nga lana xéewali doy talana wërsëgu yaa nunguna